رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم سلم نبيا ورسولا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم إخوة الإيمان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu tur boroom noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam yal na ko yàlla dolli xéewal te musal ko ñu nekk ci tomb yi ñuy waajale weeru koor tey ñuy jël fukkeenu tomb jullit dafa war a préparer weeru koor waajal ko bokk na ci tomb yi ngay waajale weeru koor aqumu bi tahwili xayaati ila ibada foog nga jóg sa dund gi nga changé ko def ko dund jaamu yàlla nga bañ a dund rabu àll dund njaay àll dund rab nit ak rabu àll du ñu benn nit ak njaay àll njanaaw du ñu benn yow sa dund gi da ngay jóg pour changer ko def ko dund jaamu yàlla nga def ko dund ku nite nga def ko dund ku am xel nga def ko dund nit waaye nga def ko dund jullit dund gi yëpp nga def ko jaamu yàlla subhanahu wa taala loolu nag naka lay nekkee min xilaali niya ci sa yéene lay nekkee sa yéene bi ngay changé lépp looy def jiital ci yàlla subhanahu wa taala booy lekk jiital ci yàlla mu nekk ibaada sooy naan jiital ci yàlla mu nekk ibaada sooy saraxe jiital ci yàlla mu nekk ibaada même booy dem toilette jiital ci yàlla mu nekk ibaada même booy sangu jiital ci yàlla mu nekk ibaada même booy sol yére jiital ci yàlla mu nekk ibaada yéene bi ngay changé mbokk jullit yi soo bëggee changé sa dund mu nekk jaamu yàlla la ci njëkk mooy yéene bi sa yéene bi ngay defar ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na innamal a'maalu binniyaat mu ne fa iza akalta kaanat niyati hiya an uqawwiya jismi li aquma bis-salaa même booy lekk lan mooy nekk yéene bi maa ngi lekk waaye yéene bi mooy yàlla na ma ci yàlla may kàttan ba ma mën a taxaw jaamu yàlla lekk bi may lekk maa ngi koy lekk wala maa ngi koy naan waaye lan laa ci jublu yow yàlla nag ma ci may kàttan may ma ci wér ba ma mën laa jaam maa ngi sol yére bi may sol yow yàlla damaa bëgg yére bi mu nekk loo xam ne dafay suturaal sama awra du ko wuññi ci biti mu ne fa iza nimtu mubakkiran kaana niyati hiya an astayqizu li qiyaami leyli summa salaatul fajr même booy tëdd guddi jot na yaa ngi tëdd lan moo war a nekk sa yéene mooy yow yàlla man de dama bëgg nga dimbali ma ba ma mën a yeewu ci guddi gi naafila waaye ma mën a julli fajar gis nga yéene bi day nekk yaa ngi tëdd di nelaw waaye yéene bi soppeeku na ba mu nekk jaamu yàlla ba nga xam ne bi ci am yàlla kese yaa ngi nii di tëdd waaye lan mooy yéene ci tëdd teel mooy yow yàlla pour ma mën a yeewu
ma mën a naafila guddi waaye ma mën a julli fajar bu may sport lan moo war a nekk sama yéene an akuna mu'minan qawiyan sport ma ngir ma ngandal nga booy sa kii sa pompon yi sa déedéet damay sport ngir ma nekk jullit bu dëgër jullit bu wér pour ma mën a jaamu yàlla gis nga nekk yéene bi foog nga changer yéene bi foog nga defar ko ma nekk jullit bu dëgër bu yaramam wér bu ma solee yéene mu set lan moo war a nekk yéene bi ñu gis ne man jullit laa yére jullit laa sol ku ma gis xam ne man jullit laa loolu ma war a nekk yéene ci sama yére yi may sol waaye waruma sol yéene bi nekk ku ma gis naa nekk yéeféer naa nuru yéeféer yi naa yor melokaanu yéeféer gis nga tey loolu la ñuy toppandoo jënd yére yéeféer di sol yére yéeféer yi di nuru yéeféer yi bàyyi jullit yi moo tax yéene bi lan la yàlla ñu fay yàlla fay ñu yéene ay yéeféer ngeen bokk jullit yi ñëpp gis ne man jullit laa nazif bu set fa iza amiltu nnaasa bi xuluqin xasan kaanat niyati hiya an ataassa bi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam lan moo war a nekk sama yéene ci defar sama jikko mooy ma roy yonent bi alayhi salaatu wa salaam wa an akuna min aqrabi nnaas ma nekk koo xam ne man maay gën a jege nit ñi ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yonent bi alayhi salaatu wa salaam nee na képp koo xam ne sa jikko dafa rafet ëllëg yowmal qiyaam man ak yow nii la ñuy toogee ñooy dend nii maag yow ni ñaari baaraam yi laalante noonu nga may jege ëllëg yowmal qiyaamati wa an akuna musliman qudwa ma nekk jullit boo xam ne royukaay laay nekk fu ma nit ñi gis dañuy xam ne kii ab jullit la su ma dee jigéen su ma génnee dañuy gis ne jullit bu jigéen laa su ma nekkee góor su ma génnee dañuy gis ne man jullit laa kenn du ma jaawale ak yéeféer kenn du ma jaawaleeg Jean kenn du ma jaawaleeg Paul kenn du ma jaawaleeg Albert ak Thérèse ak Hélène dañuy gis ne man jullit laa te jullit du ay waxu kese waaye ay jëf la mbokk yi ma nekk jullit boo xam ne royukaay laay doon ma nekk koo xam ne sama jikko rek dafay woote wa an takuna axlaaqi daa'iya xasana mutaharrika lil islam sama jikko rek ak sama comportement dafay wax nit ñi ne kii jullit la dëgg-dëgg kii jullit la su ma rombee rek kenn du laajte dañuy xam ne kii jullit la mbokk yi ndekee loolu la ñu war a def ci loolu la ñu war a góorgóorlu préparé ko weeru koor nee na ma yar sama bopp ci koor ma woor ci weeru Shaabaan bi lu ma mën lan moo war a nekk yéene boobu ci woor Shaabaan mooy roy yonent alayhi salaatu wasalaam ndax yonent alayhi salaatu wasalaam weer wi ëpp wu mu daan woor mooy weeru Shaabaan waaye yéene gi loolu lay nekk te defar naa yéene wooruma Shaabaan rek ngir ñeme xiif ngir déedéet damay woor Shaabaan ndax roy yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndax moom yonent bi li ëpp ci lim daan woor Shaabaan lay doon ma daa di yar sama bopp ala siyaami ba su koor ñëwee day fekk tàmm naa koor njëlbeenu koor bi du ma ci sonn ndax dafa fekk weeru Shaabaan bi maa ngi ko doon woo bokk jullit yi ndax ci loolu rek la ma yar sama bopp ci weer wi ci jàng alquranul karim ma jàng lu ma ci mën ma mun cee réviser waale parce que ramadan a ngi ñëw damaa war a jàng alquran waaye damaa war a naafila guddi damaa war di jàng alquran waaye dama war di naafila kon xaaral ma réviser waale ci weeru Shaabaan bi ndax bu ñëwee dina fekk am na lu ma mën cee naafila
ma roye ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndax yonent bi danaan naafila guddi weeru koor yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ñu sunnaal koor pour ñuy naafila ma roye ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndax moom la yàlla yónni woon ci ñun te moom su koor ñëwoon su wooree ba dog ba julligee day naafila def safa ak wiitar doog a tëdd ma roye ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndax moom yonent bi moom moo ko doon def kon yéen mbokk jullit yi lii lenn la ci ay tomb yoo xam ne fukkeelu tomb bi ci lu ñuy waajale weeru koor ñu ñaan suñu borom jalla jalaaluhu mu def ci ñun dégg ak topp ñu ñaan suñu borom jalla jalaaluhu mu teggil ñu nattu wi tiis wi nga xam ne moom la teg àddina bi nga xam ne kenn mënu ci dara moom dong moo ci mun dara moom yàlla subhanahu wa taala ñu ngi koy ñaan yàlla nañu ko teggil allahumma inna na'udhu bika min al-warasi wal jununi wal juzzami wa min sayyi al-asqami rabbana zalamna anfusana fa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ربنا ارتضاه لنا كامل تمام قد جاء رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا